salaamaaleykum mbokk internet yu Taif Mbacke TV ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax a baax di am contentement bu mu xamante ni bi ngeen ñu defal mooy dalal bi ngeen ñu dalal fii ci Taif Mbacke doon leen présenter rek benn structure auto école bi ñuy wax Touba Saxaadatu Daarayni Taif Mbacke maanaam mu nekk auto école boo xamante ni mi ngi fii nii ci Taif Mbacke. yàlla def ni auto école Touba Saxaadatu Daarayni nekk na ci région yu bëri département yu bëree bëri ak ci commune yu bëree bëri mais nag yàlla dogal nag ñu gën ko yaatal ba yegg si fii nga xamante ni nag moo di Taif li waral nag suñu présence fii auto école Touba Taif ngir jàppandil ñi nga xamante ni maanaam dañu bëgg permis de conduite ak ñi nga xamante ni dañoo bëgg a def formation ci dawal bon dafa nekk loo xamante ni c'est obligatoire ci képp koo xamante ni maanaam da nga nekk ci kaw tali bi wala nga nekk chauffeur mu nekk li nga xamante ni mooy formation code de la route c'est obligatoire pour képp koo xamante ni titulaire nga pour di dawal oto loolu nag moo nekkoon sabab bi ñu indi auto école bi fii nii ci Taif Mbacke pour mbokku Taif yi nga xamante ni ñoom tamit ñu indi leen seen wàll gën a yaatal bànqaas yi fii ci Taif Mbacke auto école bi mi ngi fii nii si marché bi marché Taif Mbacke xam naa après dinañ leen jox maanaam comme ni ñu ko waxee woon rek dinañ leen defal formation ci code de la route boo xamante ni bu mucc ayib lay doon voilà lii mooy panneau de signalisation yi nga xamante ni bon mooy panneau de code lu jëm ci wàllum code de la route bi am na yu nekk fii yoo xamante ni maanaam li nekk fii nii ñu leen di présenté nii ci tableau bi am na yeneen yoo xamante ni lépp lu jëm ci wàllum code de la route dina leen ci defal formation boo xamante ni formation bu mucc ayib lay doon. salle baa ngi nii salle bi fii la ñuy defee code de la route bi fii la ñuy jàng code de la route après suñu paree oto baa ngi nii comme en général ni ñu koy faral di defee rek formation bi ñun dañ koy cumuler. dafay am théorie am pratique nan la amee théorie ak pratique parce que bu ñu duggee bu ñu la jàngalee code ba pare suñu defee code bi ba pare dañuy dem ci oto bi ñu def conduite kon loolu tax ñu wax ni formation bi dañ koy def théorie ak pratique li nga xamante ni nag moom lañ lay jàngal ci code de la route ci salle bi su fekkee dañoo jaar ci kaw tali bi tamit bépp panneau de signalisation moom tamit mi ngi ci kaw tali bi niñ la ko jàngale woon ci salle bi noonu lañ la koy expliquer waatee ba mu gën a leer ci kaw tali bi formation conduite bi tamit dina leen ci defal formation conduite boo xamante ni maanaam di ngeen ci am lu kawe seen njort. voilà léegi condition yi nga xamante ni mooy condition formation auto école bi li nga xamante ni mooy dossier bi nga xamante ni moom dossier bi nga xamante ni képp koo xamante ni da nga bëgg a def formation auto école. formation bi ni muy demee dañ lay former ci code former la ci conduite condition yi na leen lii mooy dossier yi nga xamante ni képp koo xamante ni da ngaa bëgg a ñëw inscrire ci auto école bi document yi ngay fournir sa photocopie carte d'identité ñu légaliser ko ak sa carte photo ak sa groupe sanguin ak sa visite médicale ak sa résidence voilà loolu mooy dossier yi nga xamante ni bépp membre boo xamante ni da nga bëgg a ñëw fii ci auto école bi inscrire pour def formation pour am permis de conduite yooyu mooy dossier yi nga xamante ni moom nga war a fournir formation bi dinañ la former ci code de la route former la tamit ci conduite boo xamante ni daal maanaam di nga ci am lu kawe sa njort waaw. ñu ngi leen ziar bu baax comme ni ko Moustapha waxee ci àll comme Touba Saxaadatu Daarayni ñu andi leen ko fii ci Taif. mi ngi Taif ci marché Taif boo ñëwee ci Kankayre Jibisaar yi boo ñëwee rek daan la wax nan lay demee moom la wala seen i bagages ba andi leen képp koo xam bëgg nga permis bu légal la bu mucc ayib boo ñëwee ci marché Taif rek des na la ko defal ci prix yu xéwale. waaw képp koo xamante ne daal bëgg ngaa jokkoo ñun boo wootee ci numéro yi di nga jokkoo ñun 77 446. 74 81 wala nga woo ñu ci 78
221 46 72 numéro yi daal boo ñu si woo di nga jokkoo ak ñun ci Al-Hikmatul Touba Sanoul Darayni nekk fii ci Taïf ci marché bi boo ñëwee ci kànkaay bi gisaare rek del nañ si defal xewoon